xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Ibra Kane ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ginnaaw bañ tegee loxo activiste bii di Ardo Gningue yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. kii di Mamadou Ibra Kane ne démb liñ daal di teg loxo activiste bii di Ardo Gningue daal di nay firndeel li nga xam ne moom la ñëpp doon laam-laame ci réewu Sénégal te moom mooy que ne nekkatuñ ci état de droit lii di démocratie ak liberté d'expression amatul ci réewu Sénégal te ne kàddu yooyu mu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne ginnaaw bañ taalee siège taxawu Sénégal bi nga xam ne akub kër la bu Khalifa Sall daal di moomal boppam ne ba tey yoonu réewu Sénégal amalul ay enquête jëmale ko si li ni mel te ne lu koy firndeel moom mooy que ne si lu yàggul dara Khalifa Sall demoon na ci section de recherche di leen doon laaj mbir moomee fu mu daal di toll waaye ne jëluñu woon benn élément daal di ko koy jébbal wanuñ ko woon lenn luy firndeel que ne ñoo ngi amal ay enquête jëmale ko si luñ taaloon siège taxawu Sénégal waaye ne nag bu fekkee ne dangaa àddu jëmale ko ci nguur gi ne ci saa si lu waa section de recherche di amal ay enquête daal di lay jàppalu daal di lay tëj ci kaso bi nee nag li ni mel lu muy firndeel rek moom mooy que ne léegi ci réewu Sénégal ci justice à deux vitesses lañ nekk di dund te ne buñ demee ba ci réew justice amatu fa ne démocratie bi dina nërmeelu te li ciy topp moom mooy que ne nit ñu dootuñ dund ci état de droit te ne li ni mel mun naa jur ku nekk daal di génn daal di fajal boppam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.